rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne si tur ak si sant yéen a ngi fii si Boustan TV nga xam ne si ne site bi nga xamante si ne mi ngi dëkkee si kër Baye Serigne Diaw Mansour tey nag ñu ngi fii si jumaa yi Touba ñu fas yéene digtal li nga xam ne si ne mooy màggalu Touba mooy site bi nag ma wax leen waa Sénégal gépp la fi nekkal te incha allahu rabbi lii jëm si wàllu màggal gi lépp bëgg nañ leen koo digtal ñu ngi fii nii si jumaay Touba xam naa ne du ñàkk léegi rek dinañ am lu mel ne ay reportage dinañ def ay reportage dinañ def li nga xam ne si ne mooy micro territoire dugg si askan wi laaj leen nan lañ gisee màggal gi nit ñu bàyyeekoo na fu ne ñëw fii si màggalu Seexul Xadim gi mu nekk màggalu Touba dëkk bi mi ngi fees dell kii nit ñu ngi nii nag si jumaa ji incha allahu rabbi bu ngeen ànd ak Boustan TV rek dina leen defal ay micro territoire defal leen ay reportage yu mucc ayib kon nag incha allah rabbi ñu ngi dugg si biir mbooloo mi leen ko waxee woon ba léegi ñu ngi fii si Boustan TV nekk si màggal gi nga xam ne si ne mooy màggalu Seexul Xadim gi Serigne Bamba kon ñu ngi nii rek ñu ngi dugg si jumaa ji xool defal leen benn micro territoire bu mucc ayib daal di laaj askan wi ñoom nuñ daal di gisee màggal gi kon sama caméraman da nga may topp rek après ma jéem a xool askan wi ñoom nuñ daal di gisee màggal gi bisimilah salaamaaleykum waaw sëñ bi ñu ngi lay nuyu ak foo bàyyeeku. ñu ngi lay fay maa ngi bàyyeekoo Pentum Tamba si ñu bokk si Tambacounda. waaw kon sëñ boobu dégg ngeen ko mi ngi bàyyeekoo ba Tambacounda yaa ngi si Boustan TV site bi nga xam ne si moo fi nekkal waa Sénégal ana yow ban yëg-yëg nga am ba ngay jugee Tamba daal di ñëw si bisul Seexul Xadim bi. yëg-yëg màggal bi rek même mbégte bi rek ànd ak yaa ma gën a xam rek lu ànd ak mbégte bi rek pour sëñ bi rek sëñ baa ko jàpp ñëpp mboolem yëpp dañu leen fii jógee fu nekk pour màggal bi rek yaa ma gën a xam. waaw ba léegi sëñ bi mi ngi noonu waaye it avant ñuy ñëw déggoon nañ fi benn tere boo xam ne si ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir mi ngi ko doon tere ba dénk ko li nga xam ne si ne mooy Baye Fall muy biir dëkk bi muy si góor ak jigéen am yu ñuy tere ana tere yooyu yow noo ko gisee ak waat looy digal askan wi si tere yooyu noonu nga xam ne si ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir xalifa général kulu murid moo ko tere. tere yooyu dëgg la de ay dégradé affaire yooyu moom jaaduwul quoi si jumaa ji. jumaa soo jógee nga war a sell moom yaa ma gën a xam ay mees affaire yooyu donc yàgg nañ ko ay waa gaa commencé nañ ko di ko sol di ko nii waaye loolu tere bi dëgg la moom du yoon moom sama gis-gis. jërëjëf sëñ bi ñu ngi dem ba léegi rek kooku noonu mi ngi bàyyeekoon ba Tambacounda daal di ñëw si teew si bis bi nga xam ne si ne mooy bisul Seexul Xadim dañu jéem a dugg si mbooloo mi rek ñu jéem a jëlaat keneen ak moom fan la bàyyeekoo sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi yow noo tudd ak foo bàyyeekoo. maa ngi tudd Thierno maam Thierno Ndamal Daaru maa ngi bàyyeekoo Wakaam. waaw maam Thierno Ndamal Daaru tur bi de moom neex na trop waaw ana yow maanaam ban yëg-yëg nga am si màggal gi ban yëg-yëg nga am si bisul Seexu Xadim bi. dama ñëw ziyaari si rek bëggee waaw mooy loolu ñu magal ak jàmm ñibbi si nag waaw. waaw comme ni ma ko waxee woon kee rek ki fi jàll léegi nga xamante si ne maanaam avant ñuy ñëw si dëkk bi am na benn tere boo xam si ne xalifa général kulu murid mi ngi ko doon tere muy si góor ñi ak si jigéen ñi ana yow tere boobu noonu noo ko gisee ak waat maam lan ngay digal askan wi si tere boobu noonu nga xam si ne xalifa général kulu murid tere na ko. comme ni ko teree bu kenn def quoi parce que lii moo ko tere quoi sans comprendre waaw man loolu kay laa mën wax. waaw jërëjëf sëñ bi ba léegi ñu jàll li nga xam ne si ne mooy si askan wi laaj leen moom nan lañ gisee màggal gi ak fan lañ bàyyeekoo ndaxte ku ne ñëw na fi nga xam ne si ne mooy bisul Seexul Xadim bi ñu daal di jël rek kii nii nga xam ne si ne moom mi ngi taxaw sol benn xabtaan bu blanc bisimilah. sëñ bi ñu ngi lay nuyu ak tur bi ak foo bàyyeekoo. waaw man maa ngi tudd Baye Mor bàyyeekoo Dakar Wakaam. waaw yaa ngi bàyyeekoo Dakar maanaam jógee Dakar ñëw ana yoon bi maam nu mel diggante Dakar ak Touba. waaw diggante Dakar ak Touba wax dëgg yàlla jege na sori na wax dëgg yàlla bi ñu ñëwee foofu la alhamdulilah si bi def na ci ay tawfeex bu baax a baax ñu jël yoonu kii bi lañ jël ni ñu koy wax tey sax autoroute bi lañ jël vraiment sëñ bi defal ñu ci ay tawfeex bu baax a baax. waaw sëñ bi mi ngi noonu rek ba léegi ñu ngi si màggal gi ñu ngi si jumaa ji yaa ngi en direct si Boustan TV waaw sëñ bi maanaam tere yi nga xam ne si ne xalifa général kulu murid tere woon na ko ba mu yàgg mu dénk ko Baye Fall yi sax ana tere boobu noo ko gisee ak waat looy digal ñi nga xam ne si ne ñu ngi si biir Touba gii nii ñu maanaam ñu jëfandikoo ko si tere yooyu. waaw tere yooyu nag wax dëgg yàlla ñun lañ ci ànd ak sëñ bi parce que wax dëgg yàlla boo ñëwee fii nii nga xam ne fii nii xam ne dëkk sëñ Bamba la
waaw te comme que dëkk sëñ Bamba la te moom mooy boppam liggéeyal ko boppam mais luñ ko war a mën di tere rek yàlla dañ ko war a mën a ànd ak moom te yàlla def na ni am na ñoo xamante ni dëkk nañ fii ñii dëkk fi ñi nga xamante ni nag ñun dëkk ñu wax dëgg yàlla war nañ ko mën a nangul loolu xam ne yàggul bëriwul ay dégg ñu te waxte la nangul nañ ko ko nag te Baye Fall ni ñu ko jëlee noonu nag ñu ngi koy rafetlu lu rafet la waaw sëñ bi ñu ngi lay gërëm bu baax a baax yow mi nga xam ne si ne yaa ngi bàyyee ko ba Dakar ba léegi ñu ngi si Boustan TV di laaj askan wi ñi nga xam ne si ne ñoom moom lañ gisee màggal gi dañuy doxantu ba léegi rek jéem a dugg si mbooloo mi dañuy jéem a am li nga xam ne si ne mooy benn soxna ndaxte maanaam jël nañ fi ay góor dañuy jéem a am benn soxna jéem a laaj ko ba xam moom ñoom nan lañ gisee màggal gi ak tere bi nga xam ne si ne xalifa général kulu murid dañ koy tere li nga xam ne si ne mooy si dëkk bi asalaamaaleykum soxna si foo jugee ak noo tudd. maaleykum salaam wa rahmatulah maa ngi tudd Aïda Gueye jóge Thiès ñëwoon ci dëkk bu màgg bu tedd bi fas yéene ziar si delluwaat incha allah ci yoonu jàmm ak salaam. waaw soxna si ba léegi ñu ngi si màggal gi ñu ngi fii nii si biir jumaa ji yaa ngi en direct si Boustan TV ba léegi rek dan lay laaj maanaam mbégte màggal gi daal nan nga gisee màggal gi màggal Seexul Xadim gi. màggal bi de foo ko natt rek weesu na foofu fi mu ne nii ne xol bi boo ko ubbee rek nga xam ne sedd na kuy kenn du maam borom Touba di ko ñaanal rek mu ñaanal ñun ñëpp ñu fekkee léppam du yàgg di ñëw fi di ko ziar lu bëree bëri waaw ca kaw ca kanam rek ci lu baax jërëjëf Serigne Touba amul morom. waaw ba léegi rek soxna si bala ngaa dem duñ la bàyyi ndaxte maanaam laaj nañ ko ñëpp ñi nga xam ne si ne ñoo fi jaar mooy tere yi nga xam ne si ne xalifa général kulu murid tere na ko ba dafa dénk li nga xam ne si ne mooy Baay Faal yi dëkk bi ñuy daal di pour nit ñi mën a sàmmanteeg loolu noonu nga xam si ne mooy tere yooyu mu si jigéen ñi ak si góor ñi ana lan ngay digal sa mbokki jigéen ñi nga xam ne si ne ñu ngi biir Touba si tere yooyu noonu nga xam si ne xalifa général kulu murid tere na ko. xanaa di leen ñaax rek ndaxte moom sëñ Mountakha moom bu xasee ba ne digal rek wéy na rek Baay Faal yëpp ci la ñuy dox kon nag lu may ñaan sama mbokku jigéen ñi ñu gën a farlu te tere yiñ leen tere ñu bàyyi ko te dégg ndigal waaw ndax loolu moom mooy lépp waaw macha allah loolu daal la am ci lu ma doon wax lépp lu ñu tere rek nañ ko bàyyi te xam ne yiw la moo tax ñu tere ko. waaw jërëjëf soxna si ba léegi ñi ngi si jumaa ji nekk si màggalu Seexul Xadim gi ba léegi rek xam naa dañuy jëm amaat benn soxna rek jëm koo laaj li nga xam ne si ne moo jëm si wàllu màggal gi ndaxte it wax dëgg fa yàlla am ñu ngi si bisul Seexul Xadim bi di nekk bis bu màgg asalaamaaleykum soxna si noo tudd ak foo jugee. waaw man Mbour laa jógee sant yàlla sant yonent bi sant sëñ Fallu bu baax a baax di sant borom màggal gi waaw ñun Mbour la ñu jógee waa Mbour mu sëñ Saliou fa la ñu jógee ñëw ci màggal bi fa seenee màggal jàmm ak salaam delluwaat ak jàmm ak salaam képp ku fi ñëw it ñuy ñaan ci borom bis bi nga màggal ci jàmm delluwaat ci jàmm te ñëpp daw ndànk dox ndànk. waaw loolu sax lan la bëggoon a laaj li nga xam ne si ne mooy yoon wi diggante Mbour ak Touba ana nu mu mel bi ngay ñëw. Mbour ak Touba sant yàlla baax a baax rek dolli ci sang bi bu baax a baax rek sant yàlla bu wér a wér rek waaw di wax dal ndànk daw ndànk rek li sëñ Fall waxoon waaw dal ndànk daw ndànk ñëw ci màggalu sëñ bi dellu tey dox ci ndigal yi sëriñ bi wax rek loolu rek la ñuy ñaan. waaw loolu sax ba léegi bëgg na la laaj li nga xam ne si ne mooy tere yi nga xam ne si ne xalifa général kulu murid tere na ko sëriñ Mountakha Mbacké ba nga xam ne si ne dafa dénk li nga xam ne si ne mooy dëkk bi Baye Fall yi ba ndaxte nit ñi mën a sàmmonteeg yooyu noonu tere ana lan ngay digal sa mbokki taalibe yi nga xam ne si ne ñu ngi fii nii si biir Touba tere yooyu na nga xam si ne xalifa général kulu murid tere na ko. waaw suñu mbokk taalibe yi ñuy wax ñu góorgóor rek te sax ci ndigal rek ndax ndigal rek mooy di wëy loo munti am te amoo ndigal itam du dem murit ndigal lañ ko xamal kon li ñu Baye Fall di wax ñoom ci ndigal lañu daw ñun ci ndigal lañu daw te Baye Fall nekkal nañ fi ñun lañ fi nekkal te ñun ñoo war a gën a mel ni Baye Fall yi waaw dellu sax ci ndigal di dox ci ndigal li ñuy teree lu baax dong la lu ñuy jëmee kanam dong la waaw. waaw jërëjëf kon soxna si ñu ngi lay bàyyi rek nga daal di dellu si yitte yi léegi ñu ngi noonu fii nii nga xam ne si ne mooy si jumaay Touba ji ñu ngi woon en direct si Boustan TV ñu daal di leen woon digtal benn micro territoire kon incha allah rabbi ba si kanam incha allah wante it nag bala ñoo tàqalikoo ak yéen dañuy bàyyi xel rek li nga xam ne si ne mooy chauffeur yi comme ñi jël interview comme ni ñu ko waxee rek ñu daw ndànk def ndànk si yoon bi incha allah rabbi ba si kanam fii nii si Boustan TV.